Léegi nag damay jël sama loxo ma jaxase ko ba mu jaxasoo. Léegi nag sama soble ak pomme de terre bi ak mburu bi jaxase naa ko ba pare. Léegi nag damay commencé tabax sama hamburger. Su ma tabaxee, su ma defee pataate, jël sama damay tibb tuuti pataate. Def ko nii, lal ko sama digg loxo ba mu lalu nii. Ba mu lalu nii, ma jël ginaar gi def si. Waaye lii nu tottee na ndaw téléphone bu takk tey. Voilà, léegi nii la def naa nii ci kaw jiir pomme de terre bi. Léegi damay jëlaat beneen teg ci kawam. Léegi nag defar naa sama hamburger nii ba pare, tabax naa ko ba pare. Léegi damay jël mburu bu woow bi wis ko ci kawam. Léegi nag teg ko sama pool. Loolu rek moo ci des. Voilà, sama hamburger a ngi nii. Sama hamburger patate et oignon à base d' oignon et patate mi ngi nii pare na. Dama def blanc de poulet laa def si biir ak fromage moo nekk si biir. Ma pare nag daa ci suyaat mburu bu woow pour mu xaw a croustillant. Léegi nag du ma ko frire, dama koy def ci pool bi. Diw naa sama pool huile d' olive. Léegi nag dama koy teg daal di def feu bu doux daal di koy tëj nag. Su génnee day mel ni si four lañ ko defaree. Voilà, kon ba ci kanam ci dégustation bi. Waa xoolal lii. Sama xol sedd na te pareeguma. Xoolal samay hamburger, patate, oignon. Mama mia, macha allah. Lii la la def. Croustillant nag ba bëgg a dee.